asalaamaaleykum mbokk internet yi da leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Ismaila Sarr l'international sénégalais àdduna ci li nga xam ne mooy rumeur yi daw jamono bi réseaux sociaux yi nga xam ne moom ak ki nga xam ne mooy Pape Gueye dañoo jàppante mu dina ko ba mu set comme bi ñu waxee ne am na lu xew ci li nga xam ne mooy bi fële ci Amérique depuis bi ñu toogee ba léegi chaque jour nga dégg lu bees xawma gars yi fan la ñuy jëlee xibaar moom Ismaila Sarr day weddina bosam ndax nee na moom ak Pape Gueye mosuñu jàppante ndax loolu ne xibaar la boo xam ne amul message bu gudd la boo xam ne sax moom mu ngi ciy baalu sénégalais yi ci li nga xam ne jot a xew waaye itam di leen gërëm li nga xamante mooy message yi muy jot ay message yoo xam ne yu rafet la ci ñi nga xam ne ñu ngi koy félicité xëy na ci jot a def ci monde ba waaye itam di defal sénégalais yi ngir ñu ànd ak dal gannaaw li nga xam ne mooy élimination bi nga xam ne am nañu ko waaye itam dal di annoncé li nga xam ne mooy ñëw ci suñu kanam te mooy Coupe d'Afrique bi nga xam ne nee na fii ak at la ci suñu kanam te ñu war koo tàmbalee waajal léegi-léegi kàddu yi Ismaila Sarr la gannaaw bi mu fàttale ko li ñu jot a def bu yàggul dara muy gagné li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique indi ko ci réew mi ay weer ci ginnaaw ñu feete ko voilà mu ngi woo sénégalais yi yéen ñu daal di koy muñee li nga xam ne mooy élimination bi nga xam ne am nañu ko te waajal li nga xam ne mooy CAN boobu di ñëw ci suñu kanam te at képp a dox suñu diggante ak loolale ñu war fi jouer éliminatoire yi war ci qualifié ngir dem jëliwaat ko défendre maanaam kon seen loolu ay kàddu la yoo xam ne yëkkati na ko waaye daal coow li nga xam ne ñu ngi wax ne dafa dox digganteem ak ki nga xam ne mooy Pape Gueye xam ne yéen ay taskati xibaar daal dinañ koy wax en tout cas daal ñu ngi koy laam-laamee moom daal dina koy weddi ba mu set ne la loolu amul moom ak Pape Gueye mosuñu jotee dara maanaam mosuñu jàppante naka noonu it ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson dal dinay weddi tuuma moom mi nga xam ne voilà ci coow yooyu ba tey am na ci koo xam ne da koo tuumal voilà wala bokk waxal ko loo xam ne moom jàpp na ne loolu amut mooy ne na ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson daal après li nga xam ne mooy élimination bi guddi gi dafa demoon Bali ba ay xaaji guddi voilà teg ci it mu daal di dégg maam naan sàngara ba màndi ba kenn mënu ko téye loolu ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson mitti na ko ba mu def li nga xam ne mooy benn statement daal di koy weddi ba mu set voilà mu daal di xam le ne gis naa li nga xam ne man it ñu ngi ma koy waxal moom ku nekk am na lu ñuy teg sa der mu ne man de gis naa li nga xam ne ñu ngi ma koy waxal te loolu dara du ci dëgg mu ne man du ma naan alcool mu naan li nga xam ne mooy sàngara te nee na sax musul naan sàngara en tout cas ku musul naan sàngara moom ñu tuumaal la naan sàngara ba màndi ba kenn mënu laa téye gars yi loolu doy na waar Jackson nee na moom naanul sàngara tam mosul naan sàngara te dafa bëgg li nga xam ne mooy mayo bi voilà muy may équipe nationale bi da ko fonk lool dafa respecté it li nga xamante ni mooy ay teammate am maanaam mooy ay coéquipier am respecté na respect boo xamante ni xalaatul sax am yenn jikko yi wala muy wane yenn comportement yi nga xam ne nekkul lu professionnel comme ni ñu ko tuumaale mu ne dëgg la comprendre naa nag li nga xam ne mooy seen mer li nga xam ne mooy défaite bi nga xam ne am nañu ko waaye nag loolu joxul li nga xam ne mooy right kenn ngir ngay tuumaal ay nit di yàq seen der ak di ko fenal loolu jaaduwut leen daal dinaa ko wax loo xam ne moom laa yàgg di def te noonu laay dem defi mooy jéem a jog dem liggéey waat gën a jël doole ngir dellu si waat mu ne loolu laa doon def te loolu laay dem defi dinaa dellu si waat ak doole te loola sax yéen di yéen ci teg bët loolu mooy statement bi nga xam ne def na ko I also see what is said about me this is not true I don't drink alcohol never had it I love this jersey so much and I respect my teammate too much to behave differently than professionally I understand the anger after a defeat, but that doesn't give anyone the right to lie about a man. I'm gonna do what I always did. Work, pick myself up, come back stronger. I will be there. loolu mooy statement kooku di Nicolas Jackson yaakaar naa ne kon kooku nga xam ne dégg nga maam waxoon na kàddu yooyu jëmee ko ci moom kii di daal dina ko weddi ba mu set wecc moo ngi noonuration bi moom seen i mbir defoon nañu li nga xam ne mooy ab communiqué yar ñu ciy dellu xëy da ñoom bu ñu ñëwee comme ñoom seen mbir nee nañ ca yoon lañ koy lijjanti ji ndax dinañu def plainte loolu dinañ xam fa muy mujj am na wala amut mais ki nga xam ne mooy Ismaila Sarr daal ak Nicolas Jackson bi nga xam ne laaxaala nañ leen ci biir que la ñu tuumaal ko jàppante ki nga xam ne mooy Pape Gueye kii ñu tuumaal ko naan sàngara ku ci nekk ci ñoom bind na weddil boppam ba mu set li nga xam ne waxal nañu ko nag yaakaar naa ne côté boobu moom leer na ci lëndëm nag ñu ngi xaar mu leer mais nag gars yi bëggu ñu nag koy wéy di ñu gën a lëndëmal de gars yi dañoo nekk ci li nga xam ne mooy ay méttit bi dafa métti nit ñi dañoo am lu leen métti nation bi lu mel li ma jàpp mooy ku ci amul lu leer war nga mën a màndu xibaar génn pas di wéy di tuumaal ay gor quand même yaakaar naa ne du ko jar en tout cas man information yu wér lay xaar mu génn addu tey na ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir ñoo ko mën a leeral Pape Gueye waxoon naa ne bi mu annoncé ne day bàyyeegum jël pause staff technique bi mu ngi fi xon na ne dina ñëwaat ci élimination bi ne dina ci indi ay leeral après du ñàkk it joueurs yi dinañu amaat occasion wax ci wala ñi nga xam ne ñoo bokk ci délégation bi am ñu ci wax xëy na comme ñoom ñëpp daanaka ñibbeeguñ benn ñoo fa jógee dellu ci seen dëkk du ñàkk fi lekki fan dinañ ci am lu gën a leer bay gën a lëndëmal nit ñi nag yaakaar naa ne du ko jar chaque jour nga dégg lu bees loo xam ne fa muy mujj rek daanaka mooy ci ay weddi yaakaar naa ne moom nit ñi soxlawuñ ko soxla mooy ay leeral leneen loo xam ne bëgg naa ko dolli ci loolu balaa ma koy transfert Pape Matar Lamine Camara bi nga xam ne fan yi dañoo nekk victime li nga xam ne mooy ay insulte critique taagay sax mooy loo xam ne daanaka mën na ñàkk bu ñuy xool ñoom ñaar ñi ay gone lañ de
bokk nañ ci ñi gën a ndaw ci li nga xam ne mooy équipe mais man gëwuma ne joueurs yi war na leen mën a attaquer yenn attaques yi quand même critiquer nag mënul ñàkk joueur bu fekkee nekkul ci wala muy forcer benn affaire war a critiquer ba mu xam ne moom mi nekkul ci dara ngir mu dem liggéey mais topp nit ki di ko saaga ba dañ mujjee sax tëj li nga xam ne mooy seeni network loolu yaakaar naa ne du ko jar de gënul taman Lamine Camara sax gis naa ne def na erreur keroog ci match bi mooy carton rouge bi nga xam ne jël na ko tama jàpp ne xëy na moo ko carton jaune bi nga xam ne jël na ko ma yaag jàpp ne moo ko yóbbee boppam mooy biñ ko passé bal bi mënul def sax li nga xam ne mooy first touch bu correct maanaam dalal bal bi ba loolu yóbbee ko muy yóotu ko ba far am li nga xam ne mooy faute bu mu def ba jël carton jaune mën naa comprendre loolu mais li nga xam ne mooy penalty bi tax ñëpp mere ko man gëm naa ne loolu moom victime la ci pour man loolu Sénégalais yëpp gis nañ la xew waa ji da koo jaay xel rek penalty bi dañ koo lijjanti te yéen xam ngeen ne foofu moom penalty am ful du penalty di te nañu xool ndax moom moo tàkkal nga xam ne mooy Tielemans wala Tielemans moo ko tàkkal bal bi muy ñëw dara doxul moom digganteem ak ballon bi ci ginnaawam la ñëwee xanaa dafay am bëti ginnaaw même bu amoon bëti ginnaaw sax dan moo ko wóor ndax bu xàccee pour def li nga xam ne mooy clair pour génnee bool bi waa ji dina dugal tànkam foofu même bu fekkoon dafa nekk faute bu leer sax kee ci ginnaawam la ñëwee moom loolu du faute mënu ci dara vraiment penalty bi moom ci waay wax Lamine Camara danga koy xëy na entrée am ak Pape Matar Sarr xëy ni li ñu leen doon xaaree ñu ko comme ni nga xam ne ñëw fa génn loolu lañ doon def mais man loolu yaakaar naa ne wax na ko mooy kotu kooku nga xam ne mooy coach bi la moo xool joueurs yi nga xam ne ñoo gën a dox ci équipe bi mu génnee leen bàyyi fa ñi nga xam ne ay mag lañu ñu jàpp ne ñoom ñoo gënoon jekk ci jamono boobu génn ngir dem noppal seen yaram ndax ay mag lañu loolu yaakaar naa ne du kotu ki nga xam ne mooy joueur bi ndax mënuñu ko wax kaay dugg mën a dugg ma mu dugg dañ laa sélectionné yóbbu mais ki nga xam ne mooy coach bi def changement yu bon yi kooku kay bu erreur amee moo ko def jàpp naa loolu dina ci jànge mais joueur moom ci ay performance am rek lañ ko mën a critiquer performance yi te yem ci pas di ko saaga ba yegg fenn fi tax ñoom sax xajootuñ ak nit ñi ci réseaux sociaux yi ñu tëj seen i commentaire ak yu nu mel loolu moom yaakaar naa ne gars yi gënul loolu mën na am lu muy def ci ñoom mën na tax nga xam ne mooy dootuñu amati confiance te joueur nag boo amatul confiance boo ko dugalee ci terrain bi day dem te mën na tax maanaam li nga doon xaar ci moom mu bañ la ko indi pour man nañu critiquer performance yi rek mais bàyyi nit ki bañ a yegg fenn fi ay saaga ak yooyu yëpp mën na ñàkk pour man loolu laa ci amoon comme mais nag ëpp ci mbir yi moom xam ngeen ne ci ndodd ki nga xam ne mooy coach bi la te loolu ñu ñëpp nangu nañu ko ak ñu ñëpp wax nañu ko la mu def erreur yi mu def lii ak lii ak lii la jàpp naa noonu ngay dimbalee nit koy critiquer wax carrément lii nga def baaxut lii ak nii nga ko waroon defee du ñàkk mu dégg ko am lu mu ci jëlee comme ni ngeen gis nit ñu bari di ko def ak Pape Thiaw mais pas di jël nit ki di ko saaga ak yu ne mel loolu moom amul benn sens pour moi la day tax mu ñéeg te loolu amul benn njëriñ pour ñun kon moo ngi noonu éliminatoire yi fileeg ñaari weer ci suñu septembre bii dañuy football ñuy soxla suñuy joueur ñu pare même bu fekkee coach bi moo fiy des it moo waxoon laay waxat staff te faw ñu yeesal ko ñu bëggee dem coach bi it bëgg nañ ci gis ci kanamam beneen xar kanam muy caractère gu mat sëkk ba nga xam ne pas di ñàngal de mais di jël ay décisions yoo xam ne dafay wóor ne lii sport la ko teg bu xel nangu la boo xam ci choix yi muy def sélectionné ay joueurs moo xam ñi muy ci tànn pour ñuy door match yi moo xam changement yi muy def mais pas di ko def ci ay kii moo war a génn kii moo war a dugg muy loolu ñuy tuddee remplaçant programmé jàpp naa ne bu dee jàngee na ci lii dara laa wax ba même bu dee des na fi muñ ndax dina fi des wala day dem même bu dee des na fi loolu nag xam ne sénégalais ñu ngi koy xaar ci moom bii suñu bët di ko xool joueur yaakaar naa ku ci nekk la nga waroon def ak liñ la waroon wax daay wax nañ la ko Sarr gis ngeen critique nga xam ne def nañ ko ci moom ci njëlbeen nga ak fi mu mujj ak sénégalais yi lii moo jaadu critiqué nañ ko performance am yu bon yi mu doon def ci côté ba raté yi mu doon raté coach bi dégg na ko jëlee na ko foofu yóbbu na ko feneen ngay dox ba tax ñu bëri jàpp na ne moom bokk na ci joueur yi gën a xarañ ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi bëri di ko félicité donte ne toog ni ma ko waxee critique nag loolu lay jëriñ waaye nag da nga koy teg ci yoon ngir mu mën a neex a dégg nag booy saaga wala nga am yenn yooy wax ki nga doon critiqué mën na dem sax ba dootul mujjee nangoo dégg li nga parce que day jàpp ne da nga koo bañ te loolu la su amee la ngay wax du ko dégg du ko moo tax ma ne nañ critiqué performance yi rek bàyyi nit ki bañ di ko saaga ak yu nu mel loolu laa gisee ko en tout cas soskat yi ne ci réseaux sociaux yi nañ arrêté loolu ñuy def ku ci am information bu leer génnee ko jot ci mais ku ci amul lenn téel sa bopp te bàyyi li nga xam ne sos ak di yàq der waaye itam di lëndëmal xelu nit ñi beneen loo xam ne it xëy mën nañu jàpp ne xaw na concerné li nga xam ne mooy Sénégal mooy Hervé Renard bi ñu jàpp ne mën na nekki bés sélectionneur national moom moo ko wax ndax nee na Sénégal woowoon nañ ko fi avant ñu jël ki nga xam ne mooy Hervé Renard wax na ko mel ni ñu ngi woon ci ay tànkam xëy na bu nekkuloon Pape Thiaw xëy moom la doon comme jamono bii ñu ngi lam-lam mi ëllëgu Pape Thiaw ñàkk moom it am na chance ba tey te li tax ñu koy tudd dafa bàyyi équipe nationale bu Tunisie voilà xam naa ñu bëri di ñàkk jot nañu xibaar Hervé Renard bi ngeen bàyyi xel digganteem ak Tunisie yàggul ndax ci coupe du monde bii la leen jëlee premier match bi coach wu leen woon sax biñ leen dóoree seen premier match ci la Tunisie dàq seen coach ba jël ko yaakaar na ndax problème coach la ñu am dëggate ñoom ñoo ëpp problème Sénégal foofu ca njëlbeen sax nee na ñu la wax ne moom même bu jógee ci coupe du monde ba dafay bàyyi ñaari match yi leen dese leen coach dem na tekki na ba tànk moom annonce woon na bu yàgg na dina ba ndax la mu gis ca fédération ba na muy doxee moom mënu ko comprendre loola mënu caa li Tunisie xëy na ñoom problème boobu la ñu am vraiment nag jógee na fa semaine la fa def wala ay bés kon jamono bii ñuy wax mën nañ jàpp ne ku libre la Sénégal soxla woon xëy na mën na yomb ci moom voilà
bari nag jàpp nañ ne dañu war a uti tubaab ñeneen ñi jàpp ne dañu war a ut coach sub local doomu réew mi nag am na xarañ de dañ wax rek du Everana rek a fi ne xarañ la wax dëgg yàlla ko joxoon équipe bii nii mu indi ay trophée ginnaaw loolu ndax def bari mais réew mi fii it am na fi ñoo xam ne ñu xarañ lañ Malick Daf du ne gagné na ko fii ci moo xam équipe nationale jeune 9 xaw ma U20 U17 na fi coupe d'Afrique ci nekk jël na fi trophée am na fi coupe du monde am na expérience même club yi mu tàggat ci réew mi moo xam Jaraaf moo xam Tëngéej foo sa jaar rek gagné na fa trophée yaakaar naa ne kooku manquul expérience te ñàkkul xam-xam du moom kese ñeneen ñu mel ni moom a ngi fi pour wax ne rek Sénégal moom du am problème mu coach même bu dul blanc yi da doomu réew mi na doon ko xarañ waaye daal Everana jàpp na jamono libre la loolu mooy info na nag ñuy wax mbirum Habib Beye ndax dañ ko war a jox équipe bari sax koy jëlal campagne waaye man loola duma ci sori ndax comme Pape Thiaw moo ngi fi tam mu ngi ci contrat tolloo guñ ci fi ñu tànnee coach mu wax naa nañ jël kii wala nañ jël kii mais nag ba nga xam ne gis nañ ne Pape Thiaw moom jógee na fi ñu ngi toll ci wutam coach waa xëy na ñaak am fu suñu xel dem Beye itam coach bu xarañ la donte ne gis nañ ne seen lii mu jot a wane dalul xel moo xam muy Olympique Marseille moo xam muy Stade Rennais waaye nag gis nañu mujj toj Red Star jël leen suuf yégal leen loolu itam jàpp na jaloore la xëy na it fi mu mujjee jaar dañ koy joxul tam ngi ci moom it coach xarañ la Sénégal bari nay coach yu xarañ de mais nag campagne bi yaakaar naa ne ti campagne la loolu sama xalaat la Omar Daf moom it bu dee expérience ak am na moom jamono bii ci information yi ñu mujjoon am mooy mu ngi fii ci Afrique nekk adjoint li nga xam ne mooy ci Congo su ma jub wala yaakaar na Sénégal li mu am ci ay coach su bari na de am na ku nekk Allemagne fële maa ngi fàtte turam voilà amuñ problème coach kii bii daal ki fi ne fekkee bëgg nañu mu continuer nañu yeesal staff te comme ni ko Pape Gueye sàkkoo te moom joueur la ñàkk am na lu mu gis moom Pape Gueye ci li ma dégg mooy moom nit la koo xam ne lu mu xalaat da koy wax xëy na looloo indi sax yenn problème yi ñuy wax ne daf ko jàppante staff te bu fekkee dafa gis ay dañuy yàq équipe bi dëgg-dëgg la fa yàq war nañ ko soppi ñoo xam nañu koy defee waaw même bu dee Pape Thiaw dafay jógee dañ indi ko xarañ jox ndax même boo fi indee kuy jéemit dëgg yàlla dafay tardeel suñu boy rek fekkee day continuer staff bi foog ñu yeesal ko Maroc démb xam ngeen ne dafa daal di dóor qualifié ci li nga xam ne mooy quart de finale yi ñu ngi ci seen yoon la ñu ne woon daaw la passé bokk demoon nañu ba demi finale ndeysaan bi yoon it ñu ngi ci yoon mooy équipe bi njëkk a qualifié ci quart de finale yi gannaaw bi mu dóoree équipe bi nga xam ne moom la ñuy wax Canada bal la ko dóor xamoon naa ne Maroc moo mën Canada won na ko donte ne match bi tàmbali gi xawoon na jafe ci moom équipe la boo xam ne ñoom caaxaanuñu dañuy liggéey voilà gis nga ne nit ki nag loolu liggéey rek feeñ quoi Maroc dañu liggéey moo tax ñu ngi fayeeku léegi nag Canada googu nga xam ne Maroc dóor na ko dal di taxaw ci li nga xam ne mooy quart de finale yi nga xam ne moom la ñuy wax Brahim Diaz ku ci ràññeeku la ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Aziz Ounahi moo dugal li nga xam ne mooy ñaari bal yi doublé la amal mais Brahim Diaz jamono bii dafa marqué daf li nga xam ne mooy 4 passes décisives ci coupe du monde bii ñu nekk te loolu danañu amul benn africain maanaam ci benn édition coupe du monde nga def li nga xam ne mooy 4 passes décisives loolu Brahim Diaz moo ko njëkk a def te loolu xam ngeen jaloore la loolu baax na de gars yi fi nii nag bokk na ci meilleur passeurs yi ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi 5 matchs 4 passes décisives voilà kenn daal la ko jiitu su ma juumul mooy Olise xanaa Bruno Guimaraes à part ñoom moom moo nekk li nga xam ne mooy ca topp ak ñeent passes décisives Maroc googu nag liggéey la ñu am ndax France la ñu leen jox France moo dóor démb di waa Paraguay ci match bu jafe sax boo xam ne xeex ak lu ne indi nañ leen ko France yi lijjanti match ba négocier ko ba gagné ko benn bal ci dara du ba penalty la Mbappé moo ko dugal jamono bii mu ngi ci 19 buts ci coupe du monde nekk ci ginnaaw Lionel Messi bi nga xam ne am na 20 buts ab coupe du monde Mbappé bi nga xam ne daane ci forme te suñu bàyyi xel depuis li nga xam ne mooy coupe du monde bee ba léegi chaque match mu wane boppam démb moo porte France kon gars yi yóbbu leen ci lii di quart de finale yi ñu war a jënoo ak Maroc mais li ma seetlootul est-ce que du France gi moo éliminé woon Maroc coupe du monde bee passé en tout cas lii xëy neexul Maroc ak équipe bu baax lañu yor comme ni ma ko waxee France nam équipe bu am doole la match bu war a neex la de boobu kon mu ngi noonu ba mooy affiche bi njëkk a taxaw ci li xam ne mooy quart de finale yi démb nag déggu leen ñu waaye amoon nañu kontaante bu baax ci mbirum Cap-Vert bi nga xam ne ko éliminé waaye éliminé boo xam ne àndut ak gàcc dëgg-dëgg honoré nañ seen dëkk honoré li nga xam ne mooy Afrique Argentine bi nga xam ne mooy champion te téye ko 90 minutes mënalu la dara yóbbu ko prolongation ba match bi waaj a jeex soo ko jël fu mu la dugalee nga dellu si jàpp naa ne bu temps amoon tuuti gars yi dellu si waat dëgg-dëgg Cap-Vert ci seen li nga xam ne mooy première participation ci ab coupe du monde ndax ñu fàtte leen mosul qualifié ak li mu def nga xam ne kenn mënu koo dóor ci 90 minutes joué na coupe du monde ba ñib si amul 90 minutes bu mu joué ñu dóor ko bu yéen fàtte ñetti match yi mu njëkk a football fi Espagne mënulu ko dañoo match ni joué na fi Uruguay mënulu ko dara dañoo match Arabie Saoudite na ko ñu ko Argentine ñu jàpp ne dégg maam da ci dal Argentine day jaar kawam bu jaar ak moom défaite boobu moom mbégte la boo xam ne jàpp naa ne même Sénégal sax bu doon genre défaite yooyu la am gars yi mer gi ñu mer duñu ko mer Cap-Vert dëgg ay jàmbaar lañu kon moo ngi noonu loolu mënuñ ci yoon ba xam ne nag mooy seen gardien bi nga xam ne moo la jox Vousinha nag agent libre la ci jamono bi amul club de contrat am dafa jeex mais li leer mooy club bu ko mënoon signé jamono bii club bu ngeen mën a xalaat nag ci club bu mag ci Europe gars yi dañuy jàpp ne mérite na pour ndax performance bi mu wane ci coupe du monde bi nga xam ne dafa jaaxal sax Lionel Andrés Messi bi nga xam ne fu ne def na fa bal surtout coup franc yu jege yi do kaw door na ci koñ yi door na ci suuf mënul ci dara
ba pare moom li leen moom jaaxal nañu mooy moom dribble am yëpp da ko complété ñeent ci ay dribble def na ko ci match bi ci ab gardien de but lépp dafa succès ba pare ànd ak confiance waaye xarañte expérience loolu nekk loo xam ne may na ko mu am mag mais nag mu am lu xew mooy moom day li ngeen koy gis noonu bi ñuy dem ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi xanaa ñëwoon naa ci est-ce que amoon na sax li nga xam ne mooy benn million su ma jumoon amuloon sax 1 million followers Instagram mais jamono bi suñu la laajee gardien bi ëpp ay followers ci àdduna moom mooy Vozinha boobu na xamu ko woon coupe du monde bi tax na mu ngi ci ëpp 21 millions ay followers te loolu amul benn gardien de but bu ko mos a am ci àdduna moo xam ñi ci ne jamono bi ak ñi ko newoon avant même Iker Casillas bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy gardien bi ëppoon ay followers nga xam ne mu ngi ci 20 et quelques millions Vozinha boobu raw na ko ndax performance bu mu wane ca mooy coupe du monde boobu nekk du yàgg dara ñu dégg mu am club bu mag muy wane ji boppam gannaaw élimination bi nga xam ne dal na leen ñoom waa Cap-Vert. Zlatan Ibrahimovic wax na ci match France su démb bi nee na moom démb France match bi mu joué bu fekkoon ne moom da caa bokk 5 cartons rouges sax mën na koo am xam naa loolu moom mënul nekk ci ab match parce que nee na moom dafa am yum gis ci match bi yoo xam ne moom du ko toléré maanaam du joué ñu koy provoqué français yi di Zlatan Ibrahimovic wax de ngeen moom lu rek gis ngeen mu def ko dóor na fi nit weq na fi nit match voilà moom yooyu moom bu ko waxee rek mais moom nee na seetlu na ne ñii di waa France dañoo àndoon ak dal négocier nañ match bi ba génn ci ba gagné ko jàpp na réponse boobu sax moo gën mais moom nee na moom bu ca bokkoon yëf yi du sotti voilà ndax li nga xam ne moom la ñii di waa Paraguay di footballé ak ni ñuy provoqué yi nga xam ne mooy joueurs yi ñuy football ak di leen dóor ak di leen gaañ ak di leen lu nañu koy def mu ne loolu moom xolam mënu ko muñ moom Zlatan Ibrahimovic moo fàttale ko benn match bu doon dox diggante Paris Saint-Germain la woon ak Bayern Sall mu sonaloon ko lool boo Zlatan mu ngi Paris mais match ba yeggale ko sax su ma jumu daal Perrier la mayoon Bayern Sall dóor ko tànk bi xam nga moom dafay def taekwondo xawma yooyu noonu def rek ñi ne moo ko tey ñi ne teyut ko ndax waa ji da koo sonal voilà mu ngi noonu kon moo tax yi bu ko waxee nañ jàpp ne bu ca bokkoon yëf yi mën naa bañ a sotti de mu ngi noonu ok Everton ñi nag ki nga xam ne moom la ñuy wax George liggéey fële nga xam ne dañ leen ko abaloon nag ci deuxième partie déggoo nañu we go Everton agree deal to sign Trent George from Chelsea loolu Fabrizio Romano moo ko wax 24 million pounds mu ne Chelsea ak Everton déggoo nañu ci ñaar fukki millions ak ñeent ci xaalisu Angleterre gi signé kooku ñu wax Trent George Chelsea football club déggoo bi nag mooy 18 millions de livres ak 6 millions de bonus loolu soo koy xayma mooy 24 millions d'euros 4 millions de livres pound rek di xaalisu Angleterre Chelsea googu mu jógee nag ñoo bëggoon ki nga xam ne moom la ñuy wax voilà joueur Sunderland bii ñuy wax Granit Xhaka waaye nag ñii di waa Sunderland rejeté nañ offre yi Chelsea def yëpp ñaari offre la ñu def yëpp ñu rejeté ko ba mu set ne nañu ñoom jaayuñu tey jaayuñu suba dañoo dem Europe dañoo qualifié war a dem Europe te dañoo soxla Granit Xhaka bile Chelsea génne seen xel ñoom nee nañu jaayuñu loolu la ñu wax nee nañu nag amul prix bu Chelsea mën a teg ci taabal ji ñoom jaayuñu voilà loolu de la Sunderland wax ñu xool ba xam Xhaka moom bu coupe du monde bi jeexee ndax yoonam te nag leen na ma ci jaaxal mooy Chelsea moom daa demul Europe mais gëm naa ne bu Chelsea demoon Europe Xhaka mii dina bëgg a dem mais ndax danañ ko tegal contrat xaalis bu tax mu bëgg a jógee Sunderland en tout cas club ba moom nee nañu jaay ñu tey jaay ñu suba bàyyi seen jiw la ñu wax Leandro Trossard joueur Arsenal la moo ngi ci yoonu dem Turquie Besiktas ak Arsenal ñoom déggoo nañu ci 20 millions d'euros léegi nag lenn des na de mooy accord diggante joueur bi ak Besiktas wàllum salaire loolu foofu ñu waxtaanee ko léegi nag nee nañu Trossard bu fekkee joxe na accord am ñii di waa Besiktas danañu ko signé ndax Arsenal moom pare nañu pour jël 20 millions yi seen diggante ak Besiktas leer na ba noppi kon bu joueur bi joxe accord am rek dañu koy jaay fële ca Turquie Algérie seen coach ba dem na dàq nañu ko kon kooku ñuy wax Vladimir Petkovic kon mu mel ni coach yi ñuy dàq jamono bii bari nañu lool kuñ éliminé rek boo ñëwee ñu dàq la voilà loolu moom yaatu na lool ci jamono bi le gis na Nathan Ake jógee na Man City dal di dem Fenerbahçe ba tey ci Turquie loolu transfert la boo xam ne sotti na loolu ki nga xam ne mooy Fabrizio Romano moom it moo ko dal di joxe